ay néeg ñun ñu ñëw fi ci guddi gi def fàttu bi ñëpp di ñu dégg ñu waxtaan ak waa dëkk bi xëy suba yendu fa mu xëyoon démb xëyu fa ñu yendu ba ngoon ñu duñu woon benn saag bu lonkoon fii ci ay garab loolu moo tax dugguñu ci néeg yi taal néeg yëpp taal kër yi lakk suñu oto yi dina defuñu loolu ci ay yére yaa ngi fii nañ xoolaat affaire bi nit am na seytaane comme jinne ni mu amee seytaane du samay wax yàlla waaw mais nit moom bu amee seytaane mooy génn di yàq ñëwaat si moom. dama ni gis nga seytaane day dugg nit sax muy lakk fan yi passé rek yóbbu nañ ma ci benn dëkk ndaw si ci boppam néegam bi day lakk rek waaye xam nga bi ma ñëwee lan laa ko wax damaa ñëw toog ni ba mu yàgg ma jékki-jékki ma ne ko yow yaay lakk néeg mais xam naa ne tayuloo ko mu ne ma waawoo tayu ma su ma koy def day mel ni dañ ma koy digal loolu matul weer yóbbu nañ ma géejawaay non yóbbu nañ ma kaas bi genn góor goo xam ne kër gi lépp lakk léegi nag bi ñu ñëwee toog mu ne man day jaaxle naa ma ne ko mun ma sama kër gi néeg bi day tàkk tem ñu woo néeg bële ma ne ko da ngay dajale famille bi ñu dajale famille bi ma toog nii di waxtaan mu yàgg ma gestu ma ne ko sa taaw bu jigéen bii moom mooy lakk kër gi mu ne ma kan kii ma ne ko kii moo koy lakk ma ne ko yaa koy lakk mu ne ma waaw waaye tey moo ko parce que seytaane day mixé nit yaa ngi dégg même sukkuña nit ak jinne ñoo ciy ànd te nit ki dafa lay xool nii nga am problème mu wax ci yow nga am problème mu dóor la nga am problème nit ak jinne dañuy ànd di liggéey lakk gi am ci dëkk bi nii jinne kese du ko def jamais nit ak jinne ñoo ciy ànd nit ci boppam yaa ngi dégg dinay taal kër gi fekk moom ci boppam sax moom dañ koy télécommandé muy lakk mais lii loxo nit a ngi ci ñoom ñu ne ki kenn nekku fi woon man loolu moo ma jaax dama ni parce que bu doon jinne dafa dugg ci kër yi du yem ci saag bi rek wallahi te fii am na yëri ci dama ni néeg yëpp lay taal amul man la waaye parce que kon kër gële ñun suñu bagage néeg bi ma fanaan bi dañ ko lakk ba mu jeex te suñu mbàjj yëpp a ngi foofu waaw te ñun fii la ñu yendu demuñu fenn ñun nekkuñu fi di léewtoo di cokkaasi daw dañoo toog xaar gis nga tey bu ñu waxtaanee ba pare dama ni bu ñu leen joxee gannaaw képp koo xam ni sa loxo ngi ci biir di nga mel ni bëccëg wallahi parce que ñun mbir mi dénkuñu ko jinne dénkuñu ko nit yàlla lañu ko dénk te ñun lii suñu liggéey la ñun ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey pour ñëw fekkee affaire ñu bàyyi suñu yitte yëpp utuñ ci xaalis suñu carburant rek li ngeen participer mënuñoo indi te suñu dépense ñun ñoo ko yor suñu dépense ñun ñoo ko yor gis nga tey bi ñu demee fële ci borom dëkk ci imam bi ñu toogee waxtaan ba pare imam def nañu ne dëkk baa ngoog seen loxo daal di ubbi koppar forum daal di génne xaalis daal di ñuy joxe dépense mu ne góor gi man participer naa ci li imam imam waxtaan nañu lu yàgg tey te moom mag la du xale voilà mag la du xale waaw mag la du xale gis nga mbir mi buñ ko jiin jinne rek ndax boo duggee ci alxuraan ñaari seytaane moo am bu nit ak bu jinne seytaanal ins wal jinn seytaanal ins wal jinn gis nga dëkk buy tàkk nii du jinne kese mais loxo nit day nekk nit ak jinne dañuy ànd voilà nit ak jinne day ànd dem naa Jurbel yaa ngi dégg benn kër goo xam dafay lakk di lakk ba borom gedd kër gi complètement xoolal dem luye ji beneen kër bi ma ñëwee bañ dajale famille bu pare ma toog nii di xool xale yi ba mu yàgg ma jékki-jékki ma ne xale bu jigéen bi kan la kii sëy ci kër gi mu ni ma kii sama rakk la ma ne ko lakk gi ci kii lay jaar waaw ma ne ko kii mooy taal kër gi loolu yëpp dugg naa ko nekk naa Mbuur benn waaye kër gi dafa lakk di lakk ba ma ànd ak équipe comme ni ñëw fa ma ne ko xam nu ñuy def mu daane ma waaw ma ne ko léegi da may dajaleel waa kër gi yëpp mais bi ñu toppee affaire bi ci aaw bi la doon jaar nit ak jinne dañuy ànd waaw nit ak jinne dañuy ànd nit jinne mën na koy télécommande